waaw kon mën nañu gàttal ba ndax laaj yi daal comme am na si yoo xam ne faw ñu laal si tuuti ñu ko gàttal kii doo laaj ne in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyan li suñu borom wax ci alquran ne ñu tudd safara mu ne amul si yéen kenn ku ca dul jaari ndax loolu lu war la ci suñu borom maanaam lu mu arrêté ba noppi la xam ne nit ku nekk nit ku judd rek da nga jaari safara loolu lu yàlla war la ci boppam lu mu arrêté la décret la boo xam ne du dañ li mu ci jublu siraat ñu ngi ko gàcc ci jigéenu safara jahannama ku nekk da nga ko jéggi ak koo mën a doon wa in minkum illaa waariduhaa amul ci yéen kenn ku dul dana jaari safara maanaam dana ko tiim jaar ci pom bi benn mu wadd ca wala mu mucc jàll safara dafa tiim jahannama xam ngeen ne safara juróom-ñaari bunt la am jahannama lazaa xutama sair bu xonkee wala mu weex tàngul safara bu xonkee tàngul safara dana dem ba bleu safara dana dem ba vert te yooyu safara yi ñëw ci àdduna yëpp du safara daanaka saxaar la ca safara soosal nga xam ne kon dóobuñ ko yi ci saf ci pom bi maanaam ci siraat di xëcc nit ñi di lonk di xëcc nga xam ne da ngay gis koo xam ne dafa barastiku dem bay bëgg a wadd jàppandu karaw gi di tàkk safara wi di lekk karaw gi yaram gi xoyamu muy ñàpp di ñàpp yaram gi di lakk ba mu mucc jeexal pom bi wàcc ci bitti soog a war a naani kawsara sant bu xoolaatee fi mu jaaroon sant suñu borom cant goo xam ne cant mosu koo weesu ndax rek ndigal moomu mu génne waaye minkum illaa waariduhaa kon ñëpp ñoo ca jaar waaye nag jaar yi dana wute ndax am na ñoo xam ne dañuy mel ne xel ni muy jaare ni muy rombee ni muy jégee siraat am ñoo xam ne dañu mel ne melax am ñoo xam ne ci misaal dañu mel ne gaawaayu oto ak koo xam ne gaawaayu fasinaaru góor buy daw koo xam ne gaawaayu nit kuy daw wala nit kuy waaxu nit kuy dox ndànk ñu bërëngu te nit ki faw bàkkaaram mooy poids bi nga xam ne moom lay yóbbaale moo ko gën a diisal kon wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyan mooy wane ne kenn ku nekk ak melo woo mën a jéggi siraat rek da nga ko jéggi